mooy Sonko yegg si na de. kontas baa ngi nii wala liiru moom. liiru côté Sonko wala lu mu demee nii. waaw foog de. waaw lii de ñoom lay doon nerveux. Dafa ngeen jógee nii. Fan ngeen jógee. Ana saa yi. mu ngi si côté.
Merci beaucoup. Le résultat. Voilà, merci. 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 Youssou, ça va également, ça va. benn bis dañu doon waxtaan téléphone mooy 5 émissions ma ni ko sonn naa loolu amatuma ci def xam mu ne ma man ne sama doom daf ñu gisal ma ne papa est-ce que su ko ñëwee sa docteur de contact parental maanaam li la war sa diggante sa doom 90 jours le président de la maa ngi xamal ni 48 heures encore de contact parental parce que Sénégal moo ñu sonn li des mooy xam ngeen ne def le recensement général de la population et de l'habitat. 51% population bi 19 ans la ñu am maanaam l'âge médian de la population est 19 ans donc ñu foofu de am na 39,2% population sénégalaise qui ont moins de 15 ans kon nag la petite enfance les ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi
ETDR du yam foofu ndax dañuy dem ñàkkurab dem Diamniadio dem golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne